When konya wat na aki enga nilam. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñu ngi di jaajeufal ci tewlu bi ngeen ñuy tewlu di am bekté bu baax di ñëwaat ak yeen ci seen rubrique alimentation et ramadan. Tay ñu bëgg waxtaané sujet bu am solo moy les bienfaits du ramadan sur la santé. Bu féké def nañu sétlu dinañ gis né dans les pays industrialisés ñom dinañ utiliser war lu bari non pas pour jaamu yalla mais pour am ci wër gu yaram pour lutter contre certaines maladies chroniques liées à l'alimentation telles que l'obésité sen war bobu nak wuté nak sunu war ndax ñom ñu koy wowe le jeûne intermittent manam dinañ war ben 12 heures de temps mais ci 12 heures de temps bobu nonu nit ki dinañ ko permettre mu nan wala voilà mu nan pour réhydrater wu mais du lek ci 12 heures de temps yep sen wor bobu non aussi nit ki meuna ko def tay bagn ko def suba gannaaw suba mu defat ko wala bok mu jël une semaine diko def semaine bu ci top du ko def lolou c'est juste pour prouver que ni ñun sunu wor bi ñuy wor amna ay bienfaits yu bare bare ci sunu wër gu yaram bienfait bu ci ñëk moy le repos du système digestif ndax bu féké wor nañu sonu système digestif ak organe yépp yi nga xamanteni dinañ jouer ci digestion dinañ noppal bu baaxa baaxa baax ci organe yoyu ñu mën ci cité pancréas mais aussi le foie benen bi moy wor bobu non ñuy wor dina permettre sonu flore intestinale da di régénérer wu ba mën ñu dimbali bu baax ci sonu digestion wor bobu aussi ñuy wor dina permettre ñu am fonte de la graisse ndax bu féké wor nañu sunu excès lek yoy non ñu daan def yi nga xamantene day stocké wu ci sunu yaram sous forme de graisse dina fondre ba ñu mëna perdre poids wor bobu non aussi dina am effet bu baax ci sunu der ndax sunu der day produire ben ferñent bu ñuy wowe sébum sembo bobu nonu wor bi dina wañi production bu baax mu ñuy permettre ñu am peau ba nga xamanteni day lisse mais peau ba nga xamanteni day lèr wor bobu ñuy wor aussi dinañu mussel ci les maladies chroniques liées à l'alimentation telles que obésité telles que diabète ndax wor bobu nonu dina réguler sunu glycémie dinañu mussel aussi ci hypertension artérielle bu féké amuñu ko won dinañu mussel ci hypertension bu féké amon nañ ko mën réguler sunu tension koor gogou aussi dinañu mussel ci lepp luy maladie cardiovasculaire moy fièvre yi nga xamanteni dinañ laal xol ak lepp lu wër xol wor bobu non aussi non seulement dafa am effet ci sunu santé physique mais aussi ci sunu santé morale wor bobu non dina permettre ñu nek ñu dal mais aussi dinañu permettre ñu am plus de concentration koor gogou ñuy wor pour résumer dinañ wax ni dina détoxifier sunu yaram bi ndax té lek ñun doon lek nga xamanteni day bayyi ay toxines sunu yaram wor bobu nonu dina tax sunu corps daldi libérer yoyu nonu toxine effet yoyu nonu nak pour ñu am ko il faut que buñu doggé ñu am alimentation bu normal ñu bañ di dog rek di bëgg rattraper lek yi nga xamone lekuñu ko won toute la journée bëgg surcharger sunu corps ndax bu féké surcharger nañu sunu corps effet bobu wala effort yoy sunu corps doon def bay libérer toxine ak noppalu bobu muy noppalu dañuy sonalat sunu organisme si mu digérer lek bu bari bobu nonu ñu jël voilà kon pour wor bi am ay jeexintal yu bax ci sunu yaram dama len di référer ci vidéo bu ñu defoon ci comment manger pendant le ramadan ñu meytu lek yu melni charcuterie ndax nek nañ lek nga xamanteni c'est riche en nitrate c'est riche en graisse aussi dañ len di wowe des produits yi nga xamanteni mën nañu favoriser li nga xamanteni moy cancer ñu meytu ko bu baaxa baax sunu émission tay dañ koy yamali fi ba benen insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullah